yaa jaaratal waali di Maryam jëndate yaa junnate yaa jannate lay tàggataay yaa jaaratal waali maam di Maryam jëndate yaa junnate yaa jannate lay tàggate. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bal ak di leen bal ak di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di rafetlu ànd ngeen ànd ak Rafah TV la chaîne de télévision culturelle et religieuse. tey nag ñu ngi fii ci Daaru Minam pencum sëñ Bassirou fas yéene nag jël départ dëgmal fi nga xam si ne mooy Porokhane fas yéene amal li nga xam si ne mooy magal gi édition 2025 ñu fas ko yéen a ànd ak ñi nga xam si ne ñooy turandooy soxna jaara yi lépp li nga xam si ne événement la lépp loo xam si ne xibaar la jëm ci màggal Porokhane gi topp leen ñu à travers Rafah TV dañ leen ko digtal lu ci mel ay reportage yoo xam si ne fas nañ ko yéen amal ca teen ba ca daara ja waaye itam ci yenn dal yi nga xam si ne mbokk yi danañ ko dal foofa kon nag lépp loo xam si ne xibaar rek jëm ci màggal Porokhane édition 2025 mën ngeen ñoo topp à travers Rafah TV la chaîne télévision culturelle et religieuse. loolu nag duñ ci wett benn yoon ndax fas nañ ci yéene feggu ak ki nga xam si ne mooy sunu jigéen di wuyu ci turu soxna Fatou Dia moom laa fas yéene àndal ñu amal li nga xam si ne mooy reportage yi ak lépp loo xam si ne xibaar la jëm ci màggal Porokhane édition 2025 rek soxna Fatou Dia moom lañ ci àndal kon soxna Fatou ñu ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw nuyoo bi ziar bi lan moo say kàddu yi nga xam si ne moom ngay dale fii ci Daaru Minam pencum sëñ Bassirou laata ñu jël départ bi jëm fële nga xam si ne mooy Porokhane. salaamaaleykum mbokk internet Rafah TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal tey nag comme ni ko sama naataango waxee sii nii ñu ngi fii nii ci Daaru Minam di waajal yoonu Porokhane ànd ak daare bi nga xamante ne ñooy turandoo Maam Jaara Buso yi ñi nga xamante ne Porokhane la ñu jàngee ba wàcc ber fa seenu dal ñu ànd ak ñoom fas yéenee dem Porokhane ànd ak équipe Rafah TV bépp nag fas yéenee ànd ak ñoom ci Porokhane 2025 bi di def ay reportage yu am solo ci Porokhane ñu ànd ci ak suñu équipe bu mag bi jaa ngeen jëf. jërëjëf soxna Fatou Dia ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon mbokk yi comme ni ma ko waxoon sama njëlbeeni kàddu rek moom laay jëlaat fii topp leen ñu dëgmal fa li nga xam ne si ne mooy Porokhane màggal gi incha allahu lépp luy xibaar dara du leen ci rëcc topp leen ñu incha allah ñu yegg Porokhane jërë ngeen jëf ci kanam tuuti ngir yeneen i xibaar. Maryam jëndate yaare yawmal xiyaam yow Maryam doy nga cër fi lay dale foofa bum dëkku mukkate yaa jaaratal waali di Maryam jëndate Maryam jëndate yaa junnate yaa jannate lay tàggate yaare yawmal xiyaam yow doy nga cër fi lay dale jëm foofa bum dëkk mukkate yaa jaaratal waali di Maryam jëndate Maryam jëndate yaa junnate